ngay gis déggoo waajooju ne woon waaw jàng alxuraan yi dañ koy tere. waaw préfet boobu waxoon ko ci jàng alxuraan dañ koy tere te Youssou Ndour di way. dajaloo jàng kaamil dañ koy tere la wax te Youssou Ndour a ngi way këram waxu ci dara ah. Youssou Ndour di way dajaloo jàng kaamil yi tamit dañ koy tere. kaamil bi ak masa luuma yi la dugal même catégorie bu fekkoon kooku am na gëm-gëm day ber kaamil bu ciy wax waaye daane dañuy tere masa luuma yi dañuy tere dajaloo dañuy tere kaamil yi xoolal ci ay luuma la dugal kaamil. ay dajaloo jàng kaamil yooyu. dajaloo jàng kaamil yooyu. xoolal fee amul fi ñoom seen. da ko minimiser ñoom Iba Thiam ak ñoom kii. ñoom seen kii yooyu. ñoom Iba Thiam waaw nga tëj doomu pauvre yi rap. doomu Richard yi génn di dem fils à papa quoi. ñi nga xam ne papa à fils lan ñoom ñu ngi ci moom da nga leen a tëj maa ñi nga xam ne ñoom seen papa leen yaakaar da nga leen a tëj ñi nga xam ne seen papa leen yaakaar ñoom ñu ngi ci mbedd mi di def lu leen neex ba pare ñu boole leen benn policier boo xam ne policier motorisé. boo xam ne dafa yor moto. moo ñu yor motaar yi. ñu fay ko 20 000 lan wax xaw ma 30 000. mu kii leen escorté leen. yóbbu leen. est-ce que comprendre boobu ñu ngi tëj doomu baadoole ci biir rap maanaam temps bi looloo fiy des gis nga ñi am alal lu leen neex la ñuy def ci dëkk bi boo xoolee. bi ñoom wax nañ fi ñu jëm quoi nëbbatuwun sénégalais yee leen di jéem a dof-doflu ñoom nee nañ sëriñ yi nan noppi wala nan ñaan wala ñu noppi ki bokk ci ñoom El Hadj Ndiaye loolu la wax est-ce que comprendre nee na nan kii wala ñu noppi lan wax si sëriñ yi mais Youssou Ndour noppi loo woon ko ah nan ñaan wala ñu noppi Youssou Ndour na fi di way Pape Diouf tamit di ko roy yeneen booy yi kumat mu ngi koy roy parce que Youssou Ndour mooy roi mbalax lañ koy woowee ci town bi roi mbalax bi su mbalaxee biir këram ñeneen taalibe yeeg ñii dañuy mbalax ñoom Youssou Ndour mooy roi mbalax bi moo toog biir këram biñ ne daje jàngi kaamil dañ koy tere moom moo toog biir këram di way ah te nombre bu mu fa jël lu mu néew orchestre boobu di ko wër 15 personnes dinañ ko mat te jàkk 12 personnes rek lan laaj nga nangul Youssou Ndour 15 mu ñu nekk gàllam di jouer ay piano ñii di rëkk ay batterie ñee nga ne leen du ngeen julli te julli matul sax 5 minutes. ndeysaan. est-ce que comprendre loolu mooy xeetu ay affaires yoo xam ne jeunes yi buñ ci taxawul gis nga gars yi yàq nañ ndey ñoom seen àddina ba pare sa àllaaxira la ñuy yàq sa àddina weesuwul nga toll jeune war a tekki war a kii ñu créer pauvreté boo xam ne ba léegi mënoo génn ci dund bi léegi nag ñu ngi dugg sa diine quoi doo julli léegi nag yow comme yàq nañ sa àddina moom bul nangu ñu yàqal la sa diine teg ci bakkan mais perte dis perte les baaxul bàyyee gars yi sa àddina ba pare ñàkk fayda bëgg leen bàyyee sa diine bàyyi leen sa diine weesul ñu ne la doo julli ji nga nekk 3 vendredi julli woo bii di ñëw muy 4 te ñaari vendredi rek boo ko tëbee parce que yaa ngi génn ci islam est-ce fil yooyu yëpp julli di ko seetaan ne fii nii mel ni dara xewut yow jàkka yi sax doo dégg ku ci prononcé ay benn nit ngay gis yoo xam ne ñoo ciy wax benn nit ay exception te 95% musulman chrétiens yi tamit gëm réew mi ñi ko composé yëpp dañoo gëm non dafa am ay imam corrompi ni mu amee ay waykat yoo xam ne dafa am ay doomi xaraam ak ñuy toog ci ay plateau yoo xam ne ay doomi xaraam noonu la amee ñoo xam dañuy wuyu tutur imam te ay doomi xaraam lan xàmmee nañu kanay kan xàmmee nañu ñanay ñan xàmmee nañu ñi ñëw bokk ci ñun ba pare di gas suñuy kan dafa am ñoo xam ne ñoom mooy loolu dañoo ñëw di la espionner nekk sa biir te ñoom gëmul la mais dañ lay livrer tubaab yi parce que bu njëkk da nga daan toll fee di def ñu naan non daf ñoo bañ moo tax ñuy def léegi nag dañuy tànn kenn seen biir koo xam ne day jàng diine di wootee imam di wootee lépp ne ci biir di yàq loolu moo am gars yi gëmuñu diine gëmuñu yàlla te ñun même bu fekkee pratique wuñ normal sax ñun gëm nañ diine quoi est-ce que comprendre ñoom tubaab yi diine moo leen gêné parce que nee nañ diine dafa gêné diine moo tax nit ñi mënuñ use dorog diine moo tax nit ñi mënuñ cagatu léegi nag diine dafa war a deñ nit ñi di cagatu ku bëgg a cagatu ku bëgg a giwin ku bëgg a góor jigéen parce que diine moo yor projet de société boo xam ne da la naan yemal fii ak yemal fee loolu nag dañ ko war a dindi est-ce que comprendre ñoom même bu fekkee ñoom da leen a gêné ñun gêné wuñu neex nañu waaye léegi ñi mu gêné nga xam ne dañuy jël sa état gëmloo ko ne ñoom li leen gêné da ko war a gêné léegi lu gêné état bi tamit yow ci ngay dox quoi bu ko julli ci jumaa gêné yow da lay gêné amul kenn kuy volontaire ci town bi groupe bu war a jóg ñi yaakaaroon tàppe nañ à côté mooy li sëñ Moussa Ka wax ne
malade maanaam médecin yi war a faj bu ñu feebaree fu malade yi jëm fa lañ toll imaam yi nga xam ne tey ñoo waroon yeete ñoom tàppe nañ à côté weddi nañ yàlla bàyyi nañ islam mu folote mu daanu suuf te drapeau bi daa war a folote imaam yi nga xam ne yaakaar noonu nañ ci capital bi ñoom ñëpp waaf nan parce que ay saaku ceeb waaf nan parce que ay salaire ay jàkka yoo xam ne dafa am salaire moo am ci dëkk bi ñooñu Macky Sall moo leen di fay libre est-ce que comprendre ñooñu lu leen wax dañ koy def ñooñu avant affaire yi di kii sax ñoom génn nañ noonu nañ tëj jumaa yeeg yooyu xam nga li ma la wax te jumaa warul tëj jumaa ak lu feebar gën a garaaw xare badar mooy li nga doon wax xare badar nit ñee ngi xare yonente bi fi julli toll moo tax da doon wax ne benn bi nañ représenté ñeneen ñi dem julli bu ñee jullee ba pare ñëw kii ñeneen ñi dem julli te xare badar loon ay gor jaasi di tàqale baat ak nit di dagg ay kii te nit ñee ngi julli est-ce que yaa ngi comprendre boo gisee loolu noonu sax yow boo gisee loolu suñu kilifa yi nii mënuñ cee réagir ni ñu ci war a réagir parce que natt nañu ngëm-ngëmu ñenn ñi ànd ak ñoom ñi ci dëggu bëriwul ñu ci bëri bu sëñ bi waxee tey jii maanaam ñoo leen fekk fee julli wala dara ngay gis ku toog ci ru xam naan sëñ bi xanaa déggul li médecin yi wax kërëng-kërëng xamul ni ki xam ruu moo gën a wér ki xam yaram fuuf te sëriñ bi nga àndal sa ruu la lay defaral su fekkee ne gëmoo loolu mën nga koo bàyyi nga dem àndee keneen su fekkee ne médecin bi gëm mais sénégalais yu bëree bëri li leen tubaab bi wax lañ gën a gëm que li leen alxuraan sax wax parce que fii laa déggee ay tubaab yoo xam ne nii gëmuñu yàlla xamuñu ko dañoo gëlëm ba mel ni perkaal buñ sotti këriñ ñu wax na ajuma bi ñëw la àddina du tukki ma dégg benn sénégalais bu taxaw ci télé bi ne fang mun a gëm na ko parce que tubaab yi lu ñu wax day am loolu moo ñu bëgg a gañe ba pare ñoom ñu ngi bëgg a majorité bi gën a nekk ay français ba tey jii nii ñu ngi gën a yaatal école yi gox ko xaan yi fu nekk di fa jël ay milliards yi ko fa def te milliards yi ñu fay def doomi julliti ak doomi ñi nga xam ne bëgg nañ jàng français ñoo ko bokk di ko cotiser te sax doomi julliti ëpp la ci cotisation boobu noonu te doo gis mukk état fu mu tabaxee benn daara bu am njariñ xalaatuñ ko dee moo leen ko gënal ñoom daal leen lañ mën ci daara bàyyi la ba nga xonet ñu ñëw jël sëriñ daara bi tuumaal ko viol wala dara tëj ko ci kaso bi pour tas daara jooju delloo islam ginnaaw ba pare jullit yi taxaw di seetaan loolu ba pare benn affaire maa ngi koy gis diggante Touba Tivaouane Kaolack ak yeneen dëkku diina yi dañu gën a ubbiwaat seen xel yi ay nit politiciens yi ñëw ci ñoom fii laa jéblu faa laa jéblu gëmuñu kenn disperser leen lañu bëgg parce que xam nañ ne bu ñu àndee dara du leen yàqal te ñu ngi bëgg a réussir loolu nag nitu nguur yi ñu ngi bëgg a réussir loolu nañu xoolaat loolu bu baax a baax Touba ak Tivaouane ak Ndiassane ak Kaolack fépp benn lañ foo ci dem la Seydina Mohamed lañ doon Seydina Mohamed la fay wuti te jullit yëpp Seydina Mohamed mooy seen kilifa nañu xoolaat loolu nañu sóoraalewaat loolu ñu ngi leen di jaxase ci pet ñu leen di bëgg a jaxase ci pet te mu leen jaxasee rek dinañu réussir parce que ci tëj jàkka yi rek dégg nga ay ñoo xam ne ci këru diina lañ bokk di contourné am na jàkka ju tëju rek kërëng-kërëng mel ni dañ ko bëgg a def affaire concurrence te du noonu kooku li mu def yow la ko defal keneen ak keneen la ko defal li mu def dëkk bépp jullit la ko defal waaw te jullit yëpp dañu waroon buñu àndoon nekk benn lu état di def fii Sénégal te ànd gi nekk dëgg nag laa wax ma àndu ceente tàggoo jëwante te mu nekk dëgg lu état def dafa leen di laaj te loolu moo waroon am dañu waroon teg benn politique boo xam ne dinañ ànd ci dëggoog fu laak fay rek boo xam ne nii lépp lu état di defati day dem ba ci xalifa diine laaj leen ko xeex loolu amoon na fi sëñ Cheikh Al Maktoum moo jàng di li tubaab yi def séparer sëriñ yi ak pouvoir duñ ci laal dara mu dem gis sëriñ yëpp parce que benn tubaab gouverneur moo ko jox kii bi quoi mu liir ko bi mu ko liiree gis lépp xamul ko woon bi mu ko xamee dafa ñëw woo sëriñ yëpp leerale leen ko mais waxtaan bi Daaru Salaam la amee Touba sëñ Cheikh dafa ne woon buñ ko defee Kaolack dañ naan mbiru Tijaan la buñ ko defee Tivaouane ñu ne mbiru Tijaan la ñu waxtaan ñu ne léegi fan lañ koy defee ñu ne nañ dem Touba Daaru Salaam sa kër maam Cheikh Anta fa lañ ko defee ñu waxtaan ba juboo ñu jiital sëñ Cheikh mais lépp ci ay xeex ak ñoo xam ne comme li muy wax nii rek koo xam ne day nekk ci islam te du dëggu di jaar ci suuf di wax